jërë ngeen jëf maa ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di leen nuyu di jiital ci nuyu bi ministre des infrastructures di ko sant di ko gërëm di gërëm ses services tudduma leen léegi waa AGEROUTE. Mansour, le Sénégal est fier de cette agence qui nous vaut beaucoup de satisfaction. Du conseil départemental, maire Dabali, Samba Sall dégg naa bu baax li nga wax dañ la gën a jàppale. Gaynde Saloum dama la wax sax dinañu gën a jàppante. Inch'Allah Merci. Tu es encore jeune. Nee nañ ma léegi tu fais partie des maires les plus jeunes, sinon tu es le plus jeune, le Benjamin. C'est dire que réalisation yi nga xam ne def na ko war na la mën a may et dina ko may nga jëm am lu ëpp lii foofu. li nga wax nag mooy condition bi mooy ànd bokk ndey bokk baay doon benn. kon yow ak tous les autres maires le président de conseil Inch'Allah xam naa dinañu waxtaan dimanche à Kaolack mais d'ores et déjà je suis rassuré parce que tous les maires que j'ai visités ku ci nekk dafa bëgg a nekk premier. Samba Sall premier moo lay njëkk a fal yow Samba Sall lay fal 5e président. Samba Sall moo lay fal 5e président. Samba Sall moo lay fal 5e président. Samba Sall moo lay fal 5e président. Saliou Cissé numéro. Merci. xam nga tali bii ñu teg xeer bi tey bi ko population yi di laaj 62 loolu ngeen wax. oo juddoo guñ. gëmuma ni Samba am na 60 ans. déedéet. 35 ans doon le maire le plus jeune. kon Samba. président Macky Sall may na la victoire. ndax boo fi fekkee doléance boo xamante ni xëy na doléance bi màggee na la 20 ans ba tey jii nga am privilège di teg xeer bi ñu war ko inaugurer dans 18 mois kon am nga victoire. merci Macky Sall. mais secrétaire bi bu jógee fiir gi dem Dabali dem Kaymoor doog a jàll Cissé maire Kaymoor mi taxaw fii maire Kaymoor nanguwul Samba raw ko muy une concurrence saine quand même. Ah, attention am na argument bu mu wax de. waaw am na lu mu wax kay. am na lu mu wax de. Samba dana mën a ëpp doole. le 25 février lay leer. dina baax. suffrage yi lay leer. am na ni président conseil départemental bi dañu xool jàpp bu baax a baax. Inch'Allah. yéen ñëpp maa ngi leen di sant di nuyu autorité bi nekk. Merci beaucoup. di nuyu toutes les populations. am nañ ci yow Samba Sall. di leen remercier di leen féliciter. ndax taxawaay bi yàgg na ak toogaay bi. ah oui. ma bëgg leen xamal ni dina gën a bari dina gën a gaaw. Inch'Allah avec vous. dina gën a baax. alhamdulilah ñett yooyu moom bëgg naa ngeen jàpp ko. dina gën a bari Amadou 5e président.
Monsieur le ministre des Infrastructures, Monsieur le ministre, Monsieur le gouverneur, Monsieur le président du conseil départemental, Messieurs les maires, le Firdi, le Gabon, nous saluons. Mesdames, Messieurs, en vos rangs et qualités, c'est avec plaisir, mais on est habitué à poser les premières pierres et à inaugurer. Depuis la mise en œuvre du plan Sénégal émergent, vision du président Macky Sall, c'est les infrastructures importantes qui ont été réalisées dans ce pays. Le Sénégal va droit vers l'émergence. L'émergence était promise dans les années 2035. Mais je pense, je ne devrais même pas dire que je pense, je suis sûr que l'élan actuel du pays, qui sera maintenu, renforcé, accéléré, devrait permettre au Sénégal d'arriver à l'émergence dans un horizon temporel qui va encore être peut-être dans les environs des années 2030. Le projet qui nous réunit aujourd'hui, c'est le projet de route, de lancement de la route Firdi, Dabali, Kaymor, Tissé, sur 21 km. Mais à côté de cette route, sont des pistes de production. Kër Aïd, Kër Sambakota et Nioro du Rip, Sinthiou, sur 17, respectivement 17 et 7 km. Ce sont des projets importants qui vont continuer de désenclaver. Et ces projets qui sont financés par les partenaires que l'État du Sénégal, avec l'État du Sénégal, ces projets vont être exécutés dans un délai qui ne dépassera pas 18 mois. Je voudrais vous remercier pour cet accueil chaleureux. Vous donner rendez-vous pour l'inauguration de ce projet. Inch'Allah, Et d'autres projets. Inch'Allah. D'ores et déjà, je puis vous annoncer que le président de la République a autorisé la requête de financement de 110 milliards pour la réalisation du projet de mobilisation des ressources en eau du Bombolon, qui va permettre de valoriser 30 000 hectares de terre pour des activités agricoles, pastorales et piscicoles. C'est dire que Nioro ira plus vite à l'émergence. C'est un projet important qui va être lancé très bientôt. Vous avez la chance d'avoir un des fils de Nioro comme ministre des Finances. Il y a 110 milliards à trouver assez rapidement pour permettre le lancement des travaux du Bombolon.